bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko di ko ñaanal njabootu cheikhul xadim gi yëpp ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. bokk yi boo leen gisee jataay bi wala kaddu yi li ko waral mooy jëf ju am solo jooju nga xam ne bokki taalibe yi bokki jullit yi dañu ko ànd ngir taxawal ko te mu nekk grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. te loolu nekk loo xam ne liggéey bu rëy la liggéey bu yaatu la te moo di bis bi nga xam ne dañu koo tànn ngir dajale fi ñooñ alquran ci fas yéene leen a teral ci ay bernde teral leen ci ay teraanga ay xéewal ci ay neexal yu takku tam nekk loo xam ne nag lu yaatu la lu bari la ndax bu ñu wooteelee Serigne Touba grand prix bu tol noonu la muy tegtale rek mooy takkoog mbooloo mi ak taalibe yi ngir ànd tabbal seen loxo ci jëf ju rëy ju am solo jooju ndax du loo xam ne dañoo wax ne rek ab kuréel dafa beru taxawal ko waaye bokki taalibe ñoo ko xalaat yéene nag bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp àndandoo ko ngir ñu dundal ko loola nag tax na ba gis nga bi ñu déparé ci njëlbeen gi dafa am ñu jaayante jël ay saari alquran wax ne jël naa benn ñi jël ñaar ñi jël ba jël lim yu bari te benn bu ci nekk ñu joxe ci juróom benn fukki junni ñenn ña nga xam ne it seen kattan mën na leneen ñu def loola jaayante ko waaye xam nga ne bis baa ngi ñëw te la kat incha allahu ci safar di bis bu rëy bu am solo boo xam ne bokki taalibe yi dañuy daje ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan nga xam ne am na ñetti fan yoo xam ne dañuy dajale dongo yi ak ñan àndal boole leen ci kër Serigne Touba gi di leen taxaw ci ay bernde di leen solal ay yére waaye it amaat teraanga yoo xam ne yu takku la war a doon bàyyi ko ci taalibe yi bàyyi ko ci kilifa yi jëm ci ñooñ alxuraan ñooñ looloo waral sunu woote bii nag ñuy wax ne képp koo xam ne rek mbégum sëñ bi sa mbéga ndax sëñ bi mbégam mooy alquran waaye mbégam mooy màggal gi mooy nga jaayante ca waaye nit ki day benn place bu mu ca mën a rek yaatu na waxoon naa ne ki ne dinaa ci jox benn donga añ ak reer waralool ko loola ab yónnee la ci yow ki nga xam ne waralool na ca solal ab yónnee la ki nga xam ne it am na ca cadeau boo xam ne daf koy jël ngir jox ko waaye wattu alquran it yelloo nañ ko ak waaye ñi leen di saytoog di leen taxaw te loolu lépp jëm ci liggéeyal alquran te loolu moo nekkoon liggéeyu Serigne Touba ndax Serigne Touba amul lenn lu mu denc amul trésor amul lenn kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu dahab bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi looloo waral kon gis ngeen numéro téléphone yooyu nga xam ne mbokk yi joxe nañ ko képp ku am addiye yooyu tabbal rek nga tabbal ko ci am yéene fas yéene ne bokk naa ci ndam lii nga xam ne jaayise bi nga xam ne bokki taalibe bi dañoo taxaw di ko def ci adduna bi ngir defal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci alquranul karim ma bokk ci kon ku man lépp na def lépp ku ne la nga man te tolloog moom nga jëf ko te yéene ci nag yéene ju sell yéene ji mooy fas yéene tool bi nga xam ne Serigne Touba nee na toolama muy alquran boo ca mën ne buddi genn ñax nga buddi ko ca saw saawa ga nga ca mën a bay nga bay ko ca waaye nga fexe ba rafetal saw mbay te ku ne gis na njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi ni ñu ci taxawee ci ay jëf yu yaatu ay xalaat yu yaatu waaye génn seeni alal tabal ko ci mboolem njabootu Serigne Touba gi waaye mboolem taalibe yi loolu moo waral nag ñoo ngi soññi bokki taalibe yëpp ku xamoon ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ni mu bëggee woon alquranul karim wax ne bihi zala ghammi xiina amsaktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba kon nag ba ma jàppee ci alquran sama njaqare sama tiitaange sama lépp booba laa tàggoog moom alquran ci lay jube wala ci lay jubale it sama njaboot quranuhu hifzi wa kanzi abada bihi uzahsihul ada ay subada kon mel na ni musaabaqa qur'aniya lu yaatu la ci adduna bi fu ne ñu ngi ko fay amale waaye tey jii fu ñu mas a demit ndam la day dellusiwaat ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dellusiwaat ci njabootu Sénégal loolu nag tax na ba tey ñu ne nag dañuy taxawal boo xam ne day ñeel ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba tànn ko ci biir weeram yi nga xam ne mooy weeru safar tànn ko ci ñeenti fan yi nga xam ne ca la laxasaayu woon
wax ne xarat ci yowma sabt rabi asar ama jaysin fii bayt la si bannaytaha fi ardi jolof loolu it nekkat ab fàttali ko jaayante te ba muy dem téere bi rek la yóbbaale rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri ina aduru kon naal ñoo ngi ciy woo bokk yëpp kenn ku nekk la man ku mën a am ay teranga yoo fa indi nga indi ko fa ku mën a jaayante nga jaayante si ku mën a taxaw matériel loo man rek nga def ko ngir ñu taxawal ko bis boobu te kenn ku ne xam ne lu ñu mas a woote Cheikh Ahmadou Bamba taalibe yi jullit yi taxaw nañ ci taxawaay bu yaatu kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp di ci soññi ñëpp incha allahu liggéey bi tàmbali na bokk yaa ngi koy jaayante ñu ngi koy taxaw fas yéene teral ñooñ alquran waaye jagleel ko tel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bokk yi kon mbir baa ngi noonu numéro yaa ngi noonu yëf yaa ngi noonu ku ci am looy jaayante rek ñu tàmbali nag xam ne agsi na ba noppi ndax yëf yëpp ma ngay jeexee ci ñeenti fan ci weeru safar ci teewaayu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp waaye ñu defe ko ci Touba al Mahrousa ci béréb boobu nga xam ne moo di Touba Darul Manaan kon mbokk yi woote baa ngi noonu seen mbokk seen xarit Gana Messere Maxtaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr porte-parole xalifa bi ci njiital Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Falilou jiite daara alxuraani ca Touba comité de coordination grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran di kuréel gi amal jongante alxuraan bi ñuy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ànd ak comité d'organisation Magalu Touba ñoo yëgle bés bi àdduna bi yëpp di xaar di bés bi ñuy joxe prix yi ñeel fukki ndongo ak juróom yi raw ci jongante bi muy grande cérémonie remise des prix ñu di ko amal ñeenti fan ci safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 10 heures ci suba ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan ñu di ko yëgal mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew rawatina mboolem kilifa diine yi Serigne daara yi ndongo daara yi waajuru ndongo yi ak mboolem autorité administrative yi ci réew mi ñu di leen fàttali ne jongante bi ci boppam di concours bi dinañu ko amal ñaari fan ak ñetti fan ci weeru safar ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan bés bu mag bi ñëpp di xaar nag di remise des prix yi di bésu joxe neexal yi ak lijaase yi ñeenti fan lay doon ci weeru safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 ci résidence Khadimou Rassoul Touba Darou Manane 10 heures ci suba mbokk jullit bés bango bésu alxuraanul karim di remise des prix jongante alxuraan bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñeenti fan ci safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 fa kër Serigne Touba ga Touba Darou Manane li ko dalee 10 heures ci suba asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu حياتي رعاية القرآن ذي الآيات